di jàppaat aussi xaxaaru boo multiplier par 9 te 9 moom xam nga mooy aadama ndax aadama mooy 45 boo jëlee 4 plus 5 mu jox la 9 moo tax maanaam tasir bu yéeme la tasir bu yéeme boo ko dee def di nga am nooteel ci doomu aadama yi duñu am sago ci yow ci jariñ li seeni alal ak seeni yitte ak mboolem loo xam ne aajoon ko ci ñoom soo ko dee liggéey moom tur wi ci limu 2754 am na solo trop ci ubbeeku ci wërsëg ci ubbeeku ci xam-xam ci nit ñi déggal la nangul la sooy ut dara ci nit tam soo ko jaaree ci lim boobu di nga ko am